وهو أكمل الورى. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki lislaam ji umma lislaamiya seen mbokki taalibe ñoo leen di nuyuwaat te di leen ziare Mouhamed Thiam ngeen ci àndal moom Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké borom jàmm ak jamono waaye ak kan Cheikh Modou Badar Diop taalibe Serigne Massamba Diop Sam bile moom itam di jànkatu xasaayit ñu fas yéene ànd ak yéen lenn ci njàngaleem Serigne Touba ci jës bu ci diggante Serigne Touba Xaadimal Mustafa Xeeral Xadim borom jàkkee géej gi ak sangam bu tedd ba mooy kan Muhammadu Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. bisimilah Cheikh Modou Badar. وهو أكمل الورى. waaye dégg nga Serigne Touba Xaadim Rasul borom jàkkee géej gi nee na Muhammadu Rasulullahi moom kat waxuwa moom akmalul wara moom mat sëkk ci bind moom Muhammadu Rasulullahi. وهو أكمل الورى يونن. Serigne Touba nee na boo bëggee gis ku mat sëkk ëpput yeesut manqué wut guddut rëyut njoolut gàttut mooy kan sangam bu tedd ba ca Madina mooy kan Abdullahi wa Xaadim Rasul jaam bi yàlla ba mooy kan Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. خلقا وخلقا زهرا. ay waay Serigne Touba nee na li mate ci bind mat sëkk ëppul guddul rëyul gàttul njoolul yeesul waaye Serigne Touba nee na lam làmboo ca biir moo ko gën a mat muy ay jikko yoo xam ne ci moom rek nga koy gis suñ borom jagleel ko te jagleelu ko keneen ku dul rasul alayhi salaam. والمثل خط لم يرى. jërëjëf Serigne Touba Xaadim Rasul moom rek a mën a tagg moom rek a mën a way dégg nga li wax Muhammad alayhi salaam nee na kat moom mii moom suñ borom moom la bind te dootu bind lu mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam borom Makka ak Madina borom barrière or ba ca Madinatu alayhi salaam. ولم يرى في سيامي. waaye Serigne Touba nee na suñ borom bu bindut ku ni mel ba noppi waaye nag bir ni dootul gis ku mel ne yonent bi du ñëwee du ña fa nekkoon du ñun ñii du ñuy bëgg a ñëw Serigne Touba nee na ku mel ne moom dootu am borom Makka ak Madina daal kenn la woon te dootu ñaar suñ borom bind ko du bind ku mel ne mel waaye da ko wax ci alxuraan wa maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimu nabiyina. Bamba neena ahmaduna rahmatuna. ay waaye Serigne Touba Xaadimu Rasul nee na ahmaduna mii muy sunu ahmadu Muhammadu Rasulullahi bàyyi Fatimatu bintu Rasul bàyyi Umu Kalsoom bàyyi Roqaya bàyyi Seynabu bàyyi Fatima Serigne Touba nee na mooy sunu mbég mooy sunu yërmande moom Muhammadu Rasulullahi alayhi salaam. amiduna nihmatuna. waaye nee na sunu amiduna mii nihmatuna mooy sunuy xéewal mooy lan lu jóge ci sunu borom di wàcc muy nii nuy def di tagg yonent bi di ko kañ noonu bu Serigne Touba waxee ci bu ni dëxëran uddi mu fii ka sanaa yi déedéet ba ko suñ Touba di bind ñun ñee taxoon muy ñan diirub jamono dama fii sax di la way mooy lii Cheikh Modou Badar di def ak Mouhamed di tagg Rasul alayhi salaam fii ci Touba Italie. mahmuduna faratuna. jërëjëfe Serigne Touba Xaadim Rasul nee na mahmuduna farhatuna sunu mbég di sunu yërmande di sunu kiiraay mu nuy dimbali di ñu dimbali fii ak fa nu jëm adduna ak alaaxira. wal joodu musri di yami. jërëjëf Serigne Touba Xaadim Rasul nee na wal joodu musri di yami nee na lépp luy tedd ga lépp luy karaama lépp luy tawféex lépp loo xam ne lu baax la lu jógee ci suñu borom kat mu koy joxe da koy jox yonent bi mu jox ma ko man Serigne Touba man ma koy seetle ci sama ñooñ moo tax mu waral ba mu jógee ca tukkeem ba Gabam Mayomba Libreville Kuntumik Dahomey Kurmaan Jaaw banaan na Asame Karambasa lan la wax ca waaxu Moussa Siri bee ca por dégg nga waykat ba ni ko wax baa nga fees ni tirim di teeru Seexul Xadim ñële taxaw di jooru xasaay bi ñëlay riim Sëñ Tuubaa ni cëpp ci bato bi woolu Seex Anta daanni sun borom ca wala xadd karam naa ay jaxal ruju'i ila qawmi sa'adatana wal tafina yawma jamil xalqi niiraana. inni uxaatibul jamil. ndeysaan Seexuna Seex Ahmadul Xadim nee na moom day tagg Rasulullaahi alayhi salaam di ko way te du ci jeng du jëm fenn day xam ni sangam bii muy way ci moom lay yem te du ko génn di jëm feneen. musalliyan ala rasul. waaye nee na damay julli ci ki nga xam ni moom la sun borom ni yéen ñëpp dem loon sujjootal ko loolu li waral Iblis sun borom mere ko moo ñàkk koo sujjootal ñoom ñëpp maase àndandoo ba ca Aadama ba leen sun borom wax sujjootal leen ko loola daa wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wa ala alihi wa sallam taslima. musalliman alal wasul. waaye nee na bu ngeen di julli dee leen julli di sëlmal di julli di sëlmal ci ki ko jar ana ku ko jar mooy bàyyi Fatimatu xaritu Ababakar ba ki Omar wuutu Ousmane wuutu ko Aliyu wuutu ko ñoom ñëpp saabatu rusul yi àndoon ak moom xare Badar xare Unayni xare Xandax xare Yaman. bis bi fii kalimi. waaye nee na bu ngeen di julli ci moom di sëlmal ci moom ngir lim ko jar te tal ko nee na nag dee leen wax ci moom ay qualité mooy lan wax mbaaxum yonent bi wax li ko suñu borom defal ginnaaw bu mu doonee doomi Abdoulaye Fatima ba noppi di sëtu Abdul Mutalib Serigne Touba nee na kat ñuy waxtaane mbaaxam gii ndax moom suñu borom nee na ko
lépp lu mën a defal ba noppi da nga koy waxtaane fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis kon nag ñun ñii nañuy wax yonent bi ni ko Serigne Touba way ak mag ñu baax ñi salli alal mudassiri waaye nee na damay julli ci ki nga xam ni mooy Muhammadu Rasulullah keroog ba mu nekkee ca xaaru kuntuma wax yu di ko fa fekk ca la ko suñu borom wàcce ni ko yaa ayyuhal mudassir qum fa ansir xayril waral mubassari nee na nag mooy ki nga xam ni mooy ngën gi mbindéef bi nga xam ni képp koy gis wala ngay xool Muhammadu Rasulullah la dàq xool dégg nga na ko suñu Tuubaa waxee ci ra'iya fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru xel ak xalaat wala xol wala lépp luy jàpp kii di Rasulullah nooy def ba jariñu ci moom di ko tagg di ko way di ko kañ nii ko Serigne Touba jàngalee Cheikh Moudou Badar tey loolu lañ leen indiloon ci jës bu diggante Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak Muhammadu Rasulullah alayhi salaam daanu ñëwaat ak yéen ci yeneen ndax ku ne xam na ni Serigne Touba rek a fi nekk waaye ginnaaw ba mu doonee li muy doon ci Rasul alayhi salaatu wa ala alihi wa sallam taslima jëf ñu ngi doon jox di beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf jërëjëf bég nañu jërëjëf